jënd amu fi waaye nit ñaa ngi jënd ay xar di yóbbu seeni kër. waaye te bu tabaski jotee incha allahu rabbi. mais waaye dafa cher loo. nit ñi dinañ tabaski ci mais dafa cher kàttanu loo borom. alaaji li mu wax kañ li mu wax. waaw dafa cher. li mu wax li ñu wan ne la bu ñooñu waxoon barki Dembo Njaay nañu soble amu fi nañu soble amut ba daawura ngi ne la yenn soble ba jëlee ko dëkk ba ñëw. jal ko Kër Masaar. kan daawura de. gars yi ñu ngi koy jënd yaakaar naa. waaw ñu ngi jënd mi ngi noonu jëlee soble ba dëkk ba ñëw indi Kër Masaar. parce que kat comme que ma nga dëkk ba doon xaar gars yi ñu jekki-jekki ne soble amut mu indi soble. mu indi ko. waaw soble bi macha allah donc pour wax la ne la. waaw. li journaliste yi wax nii. gis nga presse. dañoo mën a def loo xam ni la plupart liy xew ci dëkk bi dañuy influence maanaam gis nga ñoom ñi ñooy seeral lu bari. waaw parce que dañuy ñëw ci Assane wax ak moom Assane jaaykatub xar la bëggul xar yi yomb Assane day wax ne xar yi dafa cher. pour kii ñëw lay waxal Assane day jàllale message am ci waa ji comprendre nga. waa ji dem bind ne xar yi dafa cher lool. waaw pour ki nga xam ne mi ngi war a ñëw di jënd si day sóor ne xar yi dafa cher kooku léegi mënoon na fekk ni moom préparé woon na benn 100 000 mu ne dégg naa tey ci journal bi ñu ne xar dafa cher de comprendre nga jaaykatu xar bi tamit bu déglee message bi ñu xar cher na mu ne kon naa yokk samay xar. xar cher na loolu day def mbir ci yëf yi. fekk ne xibaar bi amut mais man maa bëgg xar cher ma jox ko journaliste bi wax ko ñu revue de presse ko. ñu ne nit xar ñi déglu ñu ne xar cher na te fekk ne xar. bu ñu ñiy jënd toog seen kër ñiy jaay yokk. voilà léegi nag bu fekkoon ne dañu wax ne dindi nañ taxi yi. jox nañ leen lii subventionné gi ren xar moom loo am xar yomb na ñu daal di waree xar yi wàcc ñu ne gis nga xar yi ni ñuy wàccee macha allah dëkk bi moom tey ren moom xar moom yomb na. gis nga kii jaay day wàññi. parce que tiisaange gi ci moom lay ne. effectivement maa nga dëgg. est-ce que comprendre nga. te information bi lii nga wax la woon. donc loolu mooy xibaar bi. waaw parce que mais dañoo bañ a accompagner dañu bëgg a yàq li gouvernement bi def yëpp pour wane ne amul njariñ. ndax alaaji loolu rek mooy li nga xam ne moom mooy li presse bi def. alaaji nga baal ma xabaar bi ñu jaaykatu xar bi jox. jaaykatu xar bi waruñu ko woon a jox journaliste bi moo ma ko waroon a jox. voilà ndax nee na président wàññi na saako bi ba junni. waaw ma ne ko ñaata la doon jar mu ne ma 11000. waaw 6000. waaw léegi foofu lañu waroon a tënku ak ni ñuy gisee xar yi di ñëw ñu wane ko bu boobaa tiitaange gi day dellu ci kii léegi nag jëndkat bi moom moo war a yeewu rek kii jënd waaw alaaj lu mu ci man comme que ñeneen ñee xar mënoo ñàkk a tabaski. léegi yow comme que borom xar yi ak journalistes yi ñi ngi manipuler xam nga ñi ngi manipuler waaw jëndkat bi na toog rek toog def lan dernier moment mu dem dernier moment nga wóor fekk na xar yi ya- suuree jeex wóor na yàlla xar yi suuree ñooy jeex du jeex nga fekk fa du ay jeex. yax rajal xanaa xam nga yax rajal du jeex li ñuy wax yax rajal du jeex xar yi mënta jeex sooy xar yi li wàcc fii ci xar maanaam mënta bu ñëwee jeex. suba la wala ma ne ci guddi bàyyi gi. bañ ne suba la ci fajar gi nga dem jënd gis nga boo demee jënd jaaykat yëpp ay tiit dañuy xam ne seen manipulation bi doxut comme que nee nañ gisuñu léegi na gaa yi téye voilà yow jaaykatu xar yi lu ñu la def non da jaaykat xar yi defuñu ma dara c'est que manipulation bi nga xamante ne bi moom moo am c'est que soy bu dañuy manipuler quoi billaay ok manipuler bi ñuy def moom moo jaaduwul parce que gouvernement bi dafa jël ay mbir yu am doole def ko yaa ngi dégg bàyyi nañ xar yi jóge Mali ñi ngi dugg xar yi jóge Mauritanie dugg nañ ci dëkk bi yaa ngi dégg benn waaye tey rek maa ngi koy wan Assane maa ngi koy wax Assane mu ngi naan tëngéej a ngi nii xar yaa ngi yomb ba de ne tëngéej loo am xar yooyu message yooyu te léegi gis nga influenceurs yi ñoo ëpp doole presse yi parce que presse yi ñi koy liir ba influenceur waaw billaay ñoo ëpp doole presse yi alaaj yaa ngi yëkkati influenceur yaa ngi leen yóbbu fu non ñoo leen ëpp doole xam naa li ma la wax da ngay gis ku def vidéo léegi plus de 100 000 personnes ñoom ñii li ñaata la ñuy tiire exemplaire ñii ay 3000 la ñuy tiire matu ko sax astafurlah maa ngi naan 3000 di leen jay ay 500 la ñuy tiire de billaay ba bari tiire wuñ booy ay 100000 personnes di leen seetaan booy di ay 100000 personnes dina seetaan yaa ngi dégg yow fi mu toll boo defoon vidéo léegi 3000 personnes seetaan la ñoo moo mën presse yi
ah waaw waaw comprendre nga. xaaral ma xool sama vidéo la sànq bi ñaata la waaw léegi tey nga commencé wax ci li nga xamante wax ci li nga xamante ni bii mooy xar yi c'est que sooy bu xar yi dafa war a yomb parce que dañoo jël ay mbir yoo xamante ni bii kii léegi nag ñi bëgg xar yu cher am na fi mooy ni la ko Assane Faram fàccele am na ñoo xamante ni bii seen xar yi mënuñu koo jaayee lu weesu kii léegi loolu am nañ ñoom seeni client bopp mais ñun ñi nga xamante ni bii ay sénégalais góorgóorlu lañ yaa ngi dégg ñun xar yi yële la ñuy jëndi duñu romb fi président romb président ju def na joxoñ man duma ko romb yow incha allah kon de mbete ngay tabaski. waaw naan de tabaski mbete mais dinaa am xar mu baax incha allah dinaa la ko filmer envoyé la ko yow nga xool sama xar déet da nga may wax fi ko jëndee da nga may wax fi déet booy jënd di waxaale nga may filmel man wax ma rek nga dem sa kër rek filmel mam xar yónnee ma da nga naan ma Diop maa ngi nii di jënd comme ni président def man daal defal ni président def moo wax la leen wóor yàlla du ma ci dolli dërëm 150 000 te di nga am xar dana am xar kay 150 000 du ma ci tolli xoola 1 franc du ma ko ci dolli waaw jërëjëf alaaji wax dëgg de sama vidéo bi ma def léegi de mi ngi 2700. 2700 léegi laa ko journal yi avant ñoo yéeg laa ko posté kenn tiire wu fi 2700. waaw te ñoo ko tiire yow dañuy xumbal nii rek presse bi kii bee leen di lool rek bu revue de presse mais kenn liiru leen. mais ñi déglu nag. ci rajo kenn liiru leen. bu weesoo lii ñu la ci wax kenn liiru leen. nit ñi dañ leen a bax. ah bon. dañuy manipuler rek journal yi manipuler rek lañ fi nekkee nañ bàyyi manipuler bi waaye te xam nga jéem a dem ci liggéey normal quoi. macha allah. Maguette Diouf jërëjëf Baye Ndioba Seck Baye Ndioba Seck lu mu war a doon. Baye Ndioba Seck. Ndioba di jigéen la. Baye Ndioba Seck. Baye Ndioba. non Baye Ndioba Baye Ndioba lañ def Baye Ndioba Seck. Baye Ndioba. Ndioba. man li mu bind laa la wax de. waaw Baye Ndioba la bind. waaw Baye Ndioba Seck. mooy. comme ça man mu defal ne Baye Aïda wala Baye Fatou. ah noonu la d'accord jërëjëf. ah normalement. kon dara wóoru la ci. dara wóoru jërëjëf ñu ngi Emergence TV jërëjëf Cheikh Gueye Sané Babacar ak ki nga xam ne mooy Cheikh Gawane Diouf ak Balla Ba Abdoul Bakhe Fall Fatou Thiam ak Mouhamad Dia Babacar Sow ak Mame Abdou Cissé Mouhamad Soumaré jaa ngeen jëf. na leen ñuy toog di xas nit xanaa kooko ñooña dañoo bañ kee te ñooña ba ñu ko xaj na dañoo bokkut ak moom gis-gis. dañoo war a xam ne nit ñi dañoo am ñoo xamante ni dañoo bokkut ak kii gis-gis ñu taxaw di ko wax loolu dug mbañeel nañ bàyyee wut foo xamante ni mbañeel amu fa ñu rof ak mbañeel mais boo naan journaliste yi dañoo bañ Sonko ba Sonko jàpp ni ñi dañ koo bañ ay affaire kii yooyu te Sonko fi mu ne nii bu ñu neexee ñun ñëpp dañ koy bañ te teewul moom dañoo war a bëgg far force ndax ak njabootam lañ journaliste yi ànd ak moom ak yi ënt ak moom ak ñëpp ak njabootam lañ na boole ñëpp njaboote te képp ku koy waxit na nga ko wax Ousmane journaliste yi bu ñu ënt ak yow sa njaboot lañ uuf leen jàppale leen nag waaye dañuy ñëw naan